señamal suñu jambar ji ñu yalla bolé bi chamul bakara noré ni dimbali réew mi addu bi rek tax dimi waxu ko né mom garantie ma lay do ko sa seigne mourao bala nay ah ko kum garantie kum garantie fofu doyna fa lan ci kan mo seigne mourao lu wax bam lu bëgg mom lum ko waxu ëpp na bëpp soxoni fétal di la dir luñu la dem amoudou cheikh bu mag ngay doon bu la sax na la téli bi sax dana ñaan sa borom lo bëgg mu am mu ne ko du ko ñaan lo bëgg sa borom def seigne mourou ma waxal bopam ni cheikh abdoulaye ko lëngël bopam cheikh abdoulaye mo lëngël seigne mourou kara nako dara la sa xel sa mbir du sotti asin do lo ngi seigne touba na la tek loxom lëng na la dara la sa xel sa mbir du sotti la seigne bi lolou lolou ay jaxam dara la sa xel sa mbir lu sotti la nga ñew ci serigne saliou bo ak sen nuyo da ngay taxaw mu yonne ñu jëli wat mu ket lalal ñaar ci xarak nangam nit mu dëgg ko bennel xol bobu taxaway ak joju def nit motax li ciow li ñi bari bari lu wax ci bari bari am na ñun kenn mënu lu leen dara mo ci mu taal tay limu orienté ci nit bu seigne touba doon fay mom bu ñëwé di fay seigne modou kara mom lay jëk fay lutax mo seigne touba mom ku dimbalé nit ñi défar leen le bëgg ku xamutoon ndayam mën ta jari ci bopam mën ta jari ñu réew mën ta jari ñi bokam ma foot ko bam set bam manal bopam manal li bokam manal lu réew mo seigne modou kara ñit ñit cheikh lu won ba sori leen ñoo ñu la tecc ñaata nit la defa mono ko lim xamono non tam xamna rek ñu tam te ci la bokk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci maam goor ñoom ak gaay yi di mel kon ku japp ne mbolo mi koy top ak dafa am seigne modou kara bari ay kot la yu doy waar damay dégg mu sama benn doom ndaw buy wax naan bamba doy na sëkk mais way dama ci xam doom lay wax te mu ko wax baax bu ko defee bu ñëwee ma ne ko kaay ma waxal loxo naka seen loxo mais moo gënoon muy toppandoo ñeneen mais mënu ko bu ñëwee papa bamba doy sëkk mais way xalu ko kaay wala tak yi tek muy def mais léegi jàngatal loolu bamba doy di sëkk wiir waay sëkk baax na si yaakaar keneen ko wiir ku du sëkk baax sëkk mu magal dir ngeen di dem yeen ñaan ko xol wax di nité am ba doy na sëkk dey waay xol lo ni yaakaar man de li ma waxon na cierno am yebal ko waxtan la sen mo dara waxtan yo mo ngi ko may mo tan sama gara fess na ko ko to fuk de am na ci fa ko gare biñ mo mbak yi fay joxo mi jël men 2 minutes keur gi ma jakkar ro la ko gare dum pa ci sama dafa ya ma ngay gënen waxuma ko ngir kee ndax er nangam la dekk lay wax lu solidarité ko tayon na su ciam ko mo na dan waye da def luma gis man ko wax motax nungul yalla def dal day noppale c'est ignan